jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen télévision TH TV ci jotaay bi di Bamba di Bamba ku doonul Bamba doo Bamba. li waral nam ci sayxi Bamba lay tëmb. Bamba ki nag alxuraan da yàlla lay xaritam. góor yàlla yéen soog a jóg tey doon mooy làmb. waaw góore waay kon mbokk yi ni ngeen ko waxee jotaay bi bu spécial la sëñ Tuubaa Bamba di Bamba kon ñoo ngi ci ñaareelu partie bi ñu ngi sant bu baax ñi nga xam ni ñooy jàpp ci émission yi ak ci TH TV di ci tudd ay benn ndax naa lu ñu ko bàyyi ci mujj sax. waaw si Mourou ñu song directement deuxième partie kon sëriñ bi ak wàllu yi sëriñ bi ak malayka yi waaye sëriñ bi ak ñeneen ay sëriñ la. waaw ak ñeneen ay sëriñ la. waaw ndax ñun li ngeen mooy li ñu jàpp mooy sëriñ bi rek moo leen sëriñ. moo tax ñu ne Bamba di Bamba moo tax ñu naan sëñ bay sëñ bi. wax jàmm balaa xam. kon sëñ Mourou si daal. waaw sëñ Mourou la bu dee malayka yi moom. sama borom amal na ci ay millions yoo xamante ne dara taxul mu amal leen durut. ñu ngi sant sëñ Tuubaa. di wax jërëjëf borom Tuubaa. ah sëñ Mourou loolu moom ñu ngi ko mën a déggee. ma wax lu gën a garaaw loolu. yàlla sax da leen di teewal ñu teew ñoom. dib géew. ma sant sëñ Tuubaa ci seen borom. xaw ma nag nu yàlla mel. xaw ma nu muy toll ci seen biir. xam ma de. man xaw ma nu yàlla mel. xëy na da koy def canam. waaye dana leen dajale canam yellee ca moom. canam yellee ca moom yàlla. ndax saa borom xëjut fenn xëjut ci dara yow mi ñuy déglu nga déglu ñoo xel. am nañ tawhid bay bëgg a dee. li ñuy wax Sëñ Tuubaa ko waxal boppam Sëñ Tuubaa dane sakara nii hinda jami jundi yi. yàllaa teewal mboolem jundul layil ansam. kon li nga wax nii moom ngay layal nii. waaw. sëñ Tuubaa moo ni. sakara nii hinda jami jundi yi. sakara nii hinda jami jundi yi. yàlla teewal na kuréelam bépp daal di may sant. teewal na kuréelam bépp. sant ma. kuréel ba nag bu ñu ko waxee mooy. ñëpp. kenn def yonent yi ci jundul layil ansam lañ. xutbu yi ci lañ. wàllu yi ci lañ malaayika yi ci lañ. jundul layil ansam ñu baax ñi ngi. lépp lu baax rek nañ ci biir. mi ngi jundul layil ansam mooy ña xëj ji ca seen borom subhanahu wa taala. ñëpp nag yàlla dañ dajale ba ñëw mu sant si am. ma sant suñu taal. ci yii. waaw. maa ngi soog siñ bi jotaay bi noonu du ko fekkee sax. moom ci leneen lay ne. bu ñëwee dajee moom du ñëw. waaw xam nga suñu bopp laa daa bokk ci noobul. ñu toog di waxtaanee tam ndax yow nga ne sax yéen. nga nekk ci leneen. nga ne ci leneen yéen. boo ko seetee ci cérémonie yi sax. waaw. fi ne ñëpp dañuy dajee ba noppi ki ñuy xaar soo. ki ñuy xaar foofu ñëw. bu dee Magal Touba par waaw exemple. waaw. Magal Touba ñëpp dañuy dajee ba noppi. seen mu taxaw waaw. président bu dee président yi tam fu mu war a teew. ministre yi dañuy teew député yi teew ndaje ñëpp fay teew. ba noppi mu soog ni ñu xëy teew. waaw. loolu mooy personnalité kon daal ku baax ki am na personnalité ci kanam ñëpp. dama la bëgg wax ne la. ndax loolu. moom personnalité. loolu yàlla ko nangul moo tax mu mën a ndax bu ne. nafaani min al baraaya samadu. wa minhum nafaani muhammadu. nafaani min al waral baaxal xadim xallamahum bi annani xabdul xadim. yàllaa ko seet ca kuréel ba. tege nee kon xam nga bokku ca. yàllaa ko ni coppet. am fu mu ko teg. am fu mu ko teg nii. waaw. gars yi de laaj waa sama borom fu muy jënd sama borom ne. du ngeen moom. du yéen. ak góor gi man koo xam danaan leen musal ci moom. xabdul xadim. ceeb. waaw. kenn du moom. kenn du moom. bu ko defee bu ma ñëwee ci wàllu yi moom. si nee naa la si bi ñëwee ba mu xëyee ba ngoon jot fa mu yendu wàllu yi bara ñaan mënu fa àgg. muy saadiq bu ne. xeeb na doon wàllu yi. sëñ bi taalibe yi toog nañ ci waxtaanee ay nit ñu baax ñu jiitu woon. sëñ bi daal di ne tëll daal di ne ñooñu ngeen waxtaan ne buñ gis waatoon jamono danañ leen maral seen i gannaaw. waaw ndax fekk nañ seen i bët te daj nañ seen génn. ak wér. waaw sëriñ si nag moom lañ ci waroon wax sëñ Bay Jaxate dama ko waxal da ko ne. sëriñ si yéen a ngi nii tee ngeen a xëy daja bis. maanaam bu doon ab assemblée kon. maanaam député yi kon bu kenn manqué. waaw na ñëpp ñëw daje. waaw. bu daje te dikk def nii nu def. nañu def ñoom sëñ Bay Jaxate ñoom sëñ Roxaan ñoom sëñ Daabu Roxaan do. jaa jëbbal ko seen i bopp. cëy nga xam ne ñeent dañoo bàyyi maam ku ne daraa yoon feew. waaw. looy ñun duggi nga xam ne bu fekkoon ci jamono jii rek mën a seen ajale ñu bàyyi lépp
jël seen lépp jébbal ko sëñ Tuubaa. waaw sëñ Mbaye loolu la digal sëñ si. loolu waaw ñu bàyyi lépp dañoo def li ñu loolu tax sëñ Mourtala fan yi maa ngi gis ay boy yu jënd ci télé bi di wax ne ñun xaw ma dafa am ko wax ne seen maam taalibe sëñ Tuubaa la ñu koy weddi waaye wóor na ma ne ñoom ñooy toog di layal seen maam waaye seen maam billaahi fam tëdd ba sañoon ñu ne taalibe sëñ Tuubaa loolu Ahmed Khalifa Niass li Ahmed Khalifa Niass waxoon dañ di ko weddi ñoom loolu nga wax de loolu laay wax Ahmed Khalifa Niass moom daa wax ne sëñ Tuubaa pour mbir baa xadim la ko jëlee daa mel waaw dama la bëgg wax ne la ku sëñ Mbàkke Buso di sa taalibe borom Daaru di sa taalibe sëñ Tuubaa yi gën a garaaw sëñ Tuubaa fii ku fi mas a woote say mbokk lay weddi dëgg la sëñ Tuubaa ay mbokk ma ko gën a gëm ci ñëpp cey dëgg la de ah sëñ maam Diante mi nga xam ne àgg na ci sëñ bi da daan ndox muy fa mu war a jaar ma koy bërëngu ngir pakk benn pakk bañ a ne ci kanam boo xam ne sëñ bi bu xaaxaam amee mu jàmm mu jàll lépp mu jàll pour sëñ bi mën a dox cey dama ne la sëñ Mourtala sëñ Tuubaa ku toog di layal sa maam naan dunut ab taalibeem yaa koy def waaye moom bu sañoon di dal sëñ Tuubaa dëgg la moo tax ma ne la sëriñ si am na benn waykat bu ko xam ne nañu far dagg seen kurus gi te jébbal la ko ndax yaa fi yor dooleem lu fi nekk fan sëñ bi bu ñu yëgoon ne mooma nu kennal ko teg ko fa ko boromam teg dëgg la bu boobaa dañuy nappul ci dëgg la de loolu rek mooy sëñ bay jax da ko ne ku lay def morom xam na xel ne yaa ko man léwet ge waral nuy den waaye noonu la ku nag génde not seggal mbëfër dàq ñey mu daw du soowoo ki boy not piltawee yàlla gis na la cey sëñ Tuubaa waaw dem ba yàgg ma ne ko ku lay dii nga day ndaw te day ndaw kenn yërul asal ku ne yar loo wax mu def ko te sant moom déggoon fi mu naan ko da ngaa daan gaay ci guddi nga woo mbër yëpp daane ñu xëy di miim nga woote ci bëccëg daane ñëpp ñu far na xiim ci jël bi daa leer xiim jot na de waaw ci guddi nga woo mbër yëpp daane ñu xëy di miim nga woote ci bëccëg daane ñëpp ñu far na xiim si xamante jaw ba xam bu baax ma am na kilifa bu mag koo xamante ne ci sëriñ yi jamono ji la bokkoon ñu daan ko tudd daana yebal ay lenn ci ay ñuy ñëw ci suñu Ahmadou Diallo Paxa bu ñu yebal fu ñu jàngi xam-xam waaye bu masaan ñëw bëgg jàpp ñu ma jot dinañ jàpp tombal leen a tombal yax fur doo leen a jàngal daa ñëw leen jébbalu maa war a fuuf bu dee xam-xam lay jaay waaw maa ko sudit ndax suñu tubaab mooy dëndal wër yi di tàmbalee ci sa bopp moo tuddee sultaanul xaarifina te maa ngi nii damaa joxe sama bopp dañoo jébbalu waaye nag Mourtala noonu dogal na ñëpp ngànt ndax sëñ bi danaa wax ne yéen ak ñi ngeen bàyyi ci seen kër yi ak ñi ngeen romb ca yoon la yéen a bokk lenn mu ngeen jiw waaye yéen dañoo tuuf seen bët da ngeen a mel ne yéen dañoo jël buum fas ci seen baat raccatal ñot yi am benn taal bi bu mas a àndal ñu dem ba ci ñuy tukki dem ba ci ab dëkk ñu taxaw fa mu yónni ko demal nga wuti ndox ba ñuy dem ba mu ñëwee sëñ bi ne ko ndax dajoo fekk ñenn mu ne ko ah kay am na ñoo koy def mu ne ko doon wax mu ne ko dañ doon wayantoo naan njëkkante laa ngi su ma yëgoon gaaw njëkkante laa ngi su ma yëgoon gaaw sëñ bi daal di ko ne foofu mu ne ci suñ mbir la ñuy wax ñoom nit day wax baat boobu xamul sax la ko wax la waaye dama la bëgg wax ne la sëñ Tuubaa mooy borom jamono borom jamono nag ku am tawfeex am sens topp ko ngay def sëñ Mourtala ñii ñuy tudd di ko tudd du ci kenn weesu na mbooleem maqaama mu nit mën a tudd ñu naan nangam sëñ bi weesu na foofa weesu na ñëpp tiim na ñëpp dëkkaale naa boromam jërëjëf Serigne Modou Mokhtar am nañ mbégte bu wér ci jotaay bi wax dëgg yàlla Mauritanie tey méngoo na ak li nga xam ni moom lañ bëgg a def fi ma bëgg ñu tëjee fa mooy li ma doon wax léegi mooy ñu wax nag ci Sëñ Tuubaa ci nit ki ñu teg nit ki waxtaan ak nit ki noonu nan ko def nit ñu waxtaan ak dañu xool dëkkam bi njabootam bi dëkkam yi liggéeyam bi luñ ci mën a jàngate
maanaam ni mu sellale turi dëkk yi ñoo ko waxee bi set ak njabootu boppam koo ci xool rek xam ni wóor na la ni bu dee kilifa rek bu dee ay maqaama rek ay dara yu kawe rek feete na ko dellu fees na dellu place yi nga xam ne ñu ngi leen ko jagal bu ñu leen tegal fees nañ ko waaye Sëñ Tuubaa ni mu bindoo nga xam ni ba am ñaata daal bi muy dem juróom-ñaar fukk ak ñaar ñu wax ñaar ñu wax ñeent mu ngoog waaye lu mën a xew yooyu mooy dig-digal boobu nga xam ne juróom-ñett fukk ak amu ko te ñaata at la nekk ci loxo tubaab bi dundam képp mën nga ne ci loxo tubaab la ko nekk teewul muy bind teewul muy jàng teewul mu gis muy yare sant ay dëkk résultat boo xam ni xoolal Touba rek dëkku Touba bi am nga ci mën a jàngal ci ni mu bindoo. waaw suñu mot laa suñu moom da ngaa wax loolu mooy wàllu nit ki suñ Musaa Ka dafa ne nuru nga yàlla aw dox yi nuru nga nit ñi ay jëf yi bu dee dox boo xoolee da nga ne nit day dox boo waxee da nga ne nit day wax dégg nga ndax daa jaar ci ak insaaniya bu mat sëkk waaye saa bu jëfee da nga xam ne lii nit def ko suñ Mustafaa biñ seetlu nee na addina ba mu doonee leen doon ak tey sañcu dëkk mu am at yii Tuubaa am nga xam ñetti téeméer nga xam ne téeméeri at yi bu matee li mu toftal bëri ko mu toll nii mu toll ma feesu ko dégg dëkk boo xam ne réew moom nekk téeméeri at la koy doog a am ñu ne mooy deuxième capitale doo ko gis benn ci Makkatal Mukarrama Géeye nga xamante ne mooy pàkk bi gën a làpp ci pàkk yi sax boo fa demee biñ ko biñ koy sanc ak ba muy mel ni muy mel ay junni at fii benn dëkk bi beru gi beru ci li yàlla bëgg lépp fii lañ koy def fépp waaw loolu kenn du tux kenn du naan amul football amul baar amul stade amul église loolu yàlla li muy bari ne Tuubaa la ko lu wér loolu kon Sëñ Tuubaa maanaam bu doon ab xale nga ne raw na bu doon ab course nga ne raw na lu mu noonu loo ko natt rek da nga koy xeeb ndax ëtt bi li muy rëy Tuubaa rek moo fi dëkk boo xam ne lislaam ni ko bëggee ñu paraate ko dëgg fii dong la foo dem am na église am na boîte ñuy fekk di fo am na baar nit ñi di naan di man am na stade góor ñi jigéen ñi di jaxasoo di fo fii nag bu fi am ci nëbb lay doon lu bon kon yàlla wormaale nañ ko fii ci cence na teggi na ko ci ba kenn suñu doon waaw moom bay suñu mot laa fi nga bàyyi rek lay ci wàllum nit gi boo ko ci nattoo daana daal di wóor ne bokkut ak ñii ndax maa ngi woon ci li ko bàyyi ma sax ne ko nuru nga yàlla wala ko nuru nga nit ñi ay jëfi déggalante rek deefu la xam deefu la miin deefu la yàpp deefu la jox cë fin bi boo delloo ci wàllum nit ki ndax wax nga ko léegi koo xam ne dundam gépp da koo nekk ci ay loxo te lim bind ma fi suut ak gis ku bind lu mel noonu turi njabootam muy tur yoo xamante ne ci moom lañ ko njëkk a gisee amul kii yoo amul baati amul demba amul maanaam li ma bëgg a wax mooy turi cosaan ñu bari bu njëkkoon ay turi cosaan moo fi amoon nga xam ne maanaam boo amee dara ñu tuddal boo doonee buur mais ëpp nit ñi doole ñu tuddal boo doonee dara ci maati ñu tuddal waaw moom xam nga seen bopp la nit gi di tax mu naqaree waxtaane boo ko waxtaanee da ngay mujj duggaat ci laneen li dul nit gi xam nga li ma la wax bu baax ndax doomu aadama dafa am fu mu yem nit day tënku ci zaman ak makaan film bi nag dafa weesu zaman ak makaan zaman ak makaan nag bu ñu ko waxee mooy temps ak espace nit doomu aadama li fee mi ngi doon doomu aadama day tënku ci zaman ak makaan mooy temps ak espace film bi nag ñàkk tënku ci temps ak espace moo tax amul jenn jëmam jox da nga koy jël xam ko méngi jëf yi turi dëkk waaw turi dëkk Tuubaa Daaru Salaam Daaru Minaan
Daaru Xuddus Daaru Manaan Daaru Rahman Daaru Alimul Xabiir Daaru Mooti daaru te ñu ko jiitu. tur yu sell ay kër rek nga leen di kër ma nangam. kër ma nangam comme dëkk sama koo kër ma nangam. wala ay garab. kër ma paate. ngoo kër ma nangam kër ma leela. guy mbëtt. guy Fatimega. guy mbaxal. fetto ca kër xaar ngayan wajja yoon cura ngeen. daal baax la tur yooyu xam ay jaabel. ngor ay moom soriwul. ñoo ngi fii rek soriwul. xeetu tur yooyu ñoo amoon sëñ bi ñëw indi lim indi nañ ko waxtaane. waaw li sëñ bi indi. fi mu laa. lii man na émission dañ ci defaat beneen jotaay. kon mbokk yi. waaw balaa loolu. damay sama kàddu yu mujj mooy. ñu ngi sant bu baax nag sëñ Mor Talla. ñu ngi sant bu baax. ndax ku xool fii xam ne barab bi am na soppi. teel bi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo ci dugal seen loxo. ba TSTV yëpp xawaat ak ku seetaante plateau bi xam ne. wuti na ay jàlloon ak coppi ko am na ci. loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax. di wax na nag fii. Maam Tuubaa moo ko yoroon ko. bëri ko ci mbartal la. waaye mu ne góorgóorlu ba liy jàllale barab bi. fiñ bi jaarale ko ci yow. waaw ndax fii lu fi waay def sëriñ bi nga ko defal. ñoo ngi tàllal loxo nit ñi. di wax ne TSTV. bëgg nañ mu mel ni fépp ku di mel. waaw ndax bu fekkee yàlla. da ngeen fi dégg lu ngeen mës a dégg fenn. te dara du ci doon fenn lépp ak dëgg la yow. wala waay jërëjëfati Serigne Modou Mokhtar ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm tey am mbégte ni nga ko waxee léegi rek ñuy sant bu baax ñi nga xam ni dañuy jàpp ci TSTV dinaa ci tudd Serigne Xayaanu Alamin waaye itam Serigne Cheikh Abdou Gaye waaye itam danaa ci tudd Serigne Cheikh Faye danaa ci tudd itam Serigne Amsatou Fall waaye itam ay nit ñoo xam ne dañuy kër seen ñàkk di ko def TSTV am ñoo xam ne dañuy wut seen ay publicité wala seen ay yéegle wala seen nangam di ko jox TSTV loolu tamit mooy dimbali noonu ba nu man di jóge fii di def ay liggéey li mel ni bëri ci dem Porokhane bi guddi àjjuma gi bi ñu fay dem dañoo jógee fii wut waruwaay daa cee dem jëli liggéey ba indi jox ko askan bi te ñu baree bari tamit bëgg nañ ci te lañ jege sa wut ñëw te loo gis loolu rek moo tax ñu jóg TSTV jóg TSTV ñu koy wax Touba xala saxal Touba daal yàlla na ko yàlla sàmm suñ bee ko wax bu ñu ko tuddee nag ñun li ñu bëgg mooy lépp loo xam ne wërta am ci dëkk bi dana fi am TSTV moom bu ko kenn waxute dana ko wax dana ko wane ba ñi ci war a jot ci sëñ Modou Mokhtar mii nag danañ leen jox ay numéro insha allah képp koo nga xam ni dangay am bis te di ci bëgg ku la defal waxtaan ci Sayxul Xadiim yàlla xam na ne émission yi ñuy def du ma ko jox tem bu agsee fii lay jël tem tey sax démarré nañ mun ma la ñuy waxtaane ma jox ko tem te lu mu jël masha Allah ni ma koy jekkoo alhamdulilah kon numéro bi insha allah di ngeen ko gis ci baar bi moom ngeen seen noonu kon ngeen xam ni képp koo xam ne bëgg na koo jot mën na ko jot sëñ Mouride da yëpp ci ñaan dinay ñaan xam naa loolu sax loolu moom koo xam ni jëflante ak moom bu soobee yàlla li nga ci bëgg wala looy sàkku insha allah da nga ko mën a xam kon sëñ Modou Mokhtar ni ma koy waxee toujours di ndaw lu jox léppam sëñ Tuubaa di ndaw lu jaayanteeg sëñ Tuubaa bëgg lu baax bañ lu bon bi sëñ Muntaxaa di wax ca lay dox kon ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm fii di wax ni loxoom jugu fi lépp doo ko ànd ak moom te sunu rakk la sunu lépp la yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan TSTV ñu ngi leen di jaajëfal te di leen sant tey defal bu baax ñi ñu àndaloon liggéey bi sëñ Daaru Kan moo nekk ci caméra yi waaye tam sëñ Daxan Njaay moo jàpp ci réalisation bi kon ñi ngi sant ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi